salaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp si ñaari émission sunu yaakaar amaat nañu mbég mu rëy ni ñu baaxoo di ko def ñëwaat si suñu émission sunu yaakaar ni ko ay taalibe yi Insa Almasi bi fas yéene indiwaat waxtaan ni ñu koy faral defee léeg-léeg ngeen ko xamee léeg-léeg ñu indi ay xew-xew jamono daal di koy ñiitee kàdduk yàlla jàngale Almasi bi léeg-léeg ñu indi ay jukki si li nga xam ne moom la Almasi bi jàngale waaye léeg-léeg itamit ñoo xam ne ñu jël jukki si téere yu nekk si bible bi te séddoo ko ak yéen te si loolu la ñu nekk nii si téere jëfi ndaw ya la ñu nekk di jukkit dellu si saar fukk ak juróom benn jëm si saar fukk ak juróom ñaar tey ji kon di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi xam ne yéen ñuy topp yéen ñuy nemmeeku yéen ñu yónnee seen ay laaj yéen ñuy ñaax itamit duñu xiirtal si di ñu encouragé si liggéey bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di wax ni seen i laaj am nañu mbég mu rëy di si indi ay tontu di ngeen koy faral defee dañ ñaan ngeen wéy di ko defee it noonu ngir ñu gën a mën a séddoo gën a mën a xam dëgg-dëgg Insa Almasi bi ak la mu jàngale kon tey dañu wéyal si suñu jukki fukk ak juróom ñaar ci jëfi ndaw ya lii moo ci nekk mi nu bu ñu jógee ñu aw yoonu wa jaar dëkku Amfipolis ak Anapoli doora ñëw Tesalonig fa Yawut ya am jàngu Póol nag dugg ca ñoom nañu ko daan defee ba mu am fa ay fan ba mu am fa ñetti fan bésub Noflaay ñuy werante ak ñoom si li mbind mi wax mu di leen ko tekkil te di leen wax ay firnde yuy wane ne faw Almasi bi sonn te dekki mu ne leen Yeesu mi ma leen di yëgal mooy Almasi bi noonu ñenn ci yawut ya gëm ànd ak Póol ak Silaas ñoom ak mbooloo mu mag ci grek yi ragal yàlla ak jigéen ñu am maana yu bare waaye kiñaan tàbbi ci yawut ya ñu daldi jël ay taxawaalukat ca pénc ma dajale mbooloo ma ñuy yëngal dëkk ba ñu daanu ci kër Yason di wut Póol ak Silaas ngir dëj leen ci kanam waa dëkk ba bi ñu leen gisul nag ñu diri Yason ak ñeneen sa mbokk ya ca kanam àttekat ya ñuy wax ci kaw naan nit ñi dëpp àddina sépp agsi nañu fii léegi te Yason aleen dalal ñoom ñépp dañoo bañ ndigalu buur Sesaar ne am na beneen buur bu ñuy wax Yeesu bi ko mbooloo mi ak àttekat ya déggee ñu daldi jaaxle lool noonu nanguwuñoo yeewi Yason ak ñi sa des lu dul bi ñu leen batalalee dara bi loolu amee mbokk yi jàllale Póol ak Silaas ci saasi ci guddi ñu jëm Bere ba ñu fa àggee nag ñu dugg sa jàngub yawut ya fekk na fa nekk ñoo gëm ak ay teggin waa Tesalonig ndaxte nangu nañu kàddu ga te sawar sa di niir mbind mi bés bu nekk ba xam ndax loolu dëgg la am déet noonu nag yawut yu bare gëm ak ñu bare ci grek yi di jigéen yu am maana ak ay góor waaye bi Yawuti Tesalonig déggee ne Póol mu ngi yëgle kàddu yàlla ci Bere it
ñu daldi fay dikk di jégloo ak jaxase mbooloo ma. noonu mbokk yi yebal Póol ca saasa mu jëm géej, waaye Silaas ak Timote des fa. ñi ànd ak Póol nag gunge ko ba dëkku Aten. bi ñu fa àggee ñu wàññiku yóbbaale ndigalu Póol ne Silaas ak Timote ñëw fekk si ko ci lu gën a gaaw. bi leen Póol di nekk ci Aten mu am naqaru xol wu rëy ci li mu gis dëkk ba fees ak ay nataali bokkaale Yàlla. muy werante nag ca jàngu ba ak yawut ya ak ña ragal Yàlla, tey werante it bés bu nekk ca pénc ma ak ña fay dajaloo. noonu ay boroom xam-xam ci mbooloo mi ñuy wax épicurien ak ci mbooloom ñu ñuy wax stoïcien di werante ak moom. ñenn ci ñoom ne fortaatukatu xam-xam bi lu mu bëgg a wax, te ña sa des bi ñu déggee Póol di waare xibaar bu baax bi aju ci Yeesu ak ci mbirum ndekkite, ñu ne dafa mel ni day waare ay yàlla yu ñu xamul. kon nag ñu jël ko yóbbu ko sa géew ba ñuy wax Areyopaas. ñu ne ko danoo bëggoon nga leeral ñu ci sa xam-xam bu bees bi ngay yëgle, ndaxte sol nga ci sunuy nopp lu ñu xamul. dañoo bëggoon a xam ndax léegi loolu lu muy tekki, ndax waa Aten ñépp ak doxandeem ya fa dëkk wax ak déglu lu bees rekk lañu daan xante. noonu Póol taxaw ci biir mbooloom Areyopaas ne leen, yéen waa Aten, gis naa ne farlu ngeen ci diine lool, ndaxte bi may doxantu ci di seet seeni màggalukaay gis naa ci benn bu ñu bind lii: yàlla mi ñu xamul. li ngeen di màggal nag te xamoo leen ko, loolu laa leen di xamal. yàlla mi sàkk àddina ak li mu ëmb lépp, moom miy boroom asamaan ak suuf, du dëkk ci néegi màggalukaay yu loxoy nit defar, du jëriñu it ci loxoy nit mel ni dafa soxla dara, ndax moom mooy jox ñépp bakkan ak ruu ak lépp. ci kenn nit la sàkkee xeeti àddina yépp, ñu dëkk ci ñeenti xàmb yi, fekk àppal na xeet wu nekk jamonoom, te rëdd seeni diggi réew. Yàlla def na loolu ngir ñu koy wut ci yaakaaru daj ko ci làmbaatu, fekk sax sorewul kenn ci ñun, ndaxte ci moom lañuy dundee di ci jëf te nekk ci, ni ko ñenn ñi ci seeni taalifkat digale naan, ñun ñoo di aw xeetam. kon nag bu ñu nekkee xeetu Yàlla, war nañoo gëm ne Yàlla mel na ni nataali wurus, xaalis mbaa doj yu nit defar ci xarañ mbaa xel. ca jamono yu bees ya, Yàlla toppul ñàkk xam googu Yàlla topp ko, waaye léegi
kon koo mën a doon ak foo mën a nekk yàlla santaane na nga tuub say bàkkaar ndaxte sàkk na bés bu ñuy àttee àddina ci njub dënk ko nit ku mu tànn te firndeel na loolu lu wóor ci li mu ko dekkal ca néew ya bi ñu déggee nag muy wax ci mbirum dekkiteel ñi dee ñu di ko fontoo ña ca des ne ko dañ la déglu ci mbir moomu beneen yoon noonu Pool génn ci seen biir moona am na ñenn ñu takk ci moom te gëm xamees na ci Denis ku bokk ci mbooloom Areyopaas ak jigéen ju tudd Damaris ak ñeneen mbokk yi suñu jukki mu ngi noonu ñu mën ci gis li nga xamante ni ndaw almasi bi rawatina kii ñu wooye Pool mu ngi koy def ci ndigalu yàlla ci njiitalu xel mu sell mi di wër di jàngale kàddu yàlla di dem ci nit ñi nga xamante ni ñu koy gisee fii ci Aten xamuñu woon yàlla ñu doon jaamu ay xërëm mu di leen jàngal kàddu yàlla firil leen ñëw almasi bi solos deewam ak dekkiteem te wan leen ni moom mooy àtte ji àddina ji mooy àtte ji àddina si lu kenn mënta dindi kon mbokk yi xarit yi ñu jukki tey fii lay yem ñu mën ci taxaw seetlu ci ay ponk yu bari waaye ni ma koy faral di waxee rek ku ci nekk ci yéen ak la ko gën a soxal ci ponk bi kon ñu ngi xaar ku nekk ci yéen itamit ay laajam te fas yéene leen ci indil ay tontu ñu jukkee ci téere bii di Bible suñu numéro bi noonu WhatsApp am na WhatsApp mën ngeen ci yónnee seen ay laaj wala ci commentaire yi wala ngeen woo ñu téléphone ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla sàmm leen mu sàmm ñu yàlla defal leen jàmm te defal ñu jàmm tamit jox leen di daje ci benn émission Sunu Yaakaar jërë ngeen jëf